لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله أنعم علينا وأكرم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على معلم الناس الخير سيد ولد آدم وعلى آله وصحبه ومن تعلم القرآن وعلم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant yàlla suñu borom di am mbégte di leen dalal ci yoonu ñetteel ci jotaay bi nga xamante ni mooy daara yi ñu di ko amal di ci dalal sëriñ daara yi di leen fekk ci seen barabu jàngalekaay ngir nemmeeku liggéey bi nga xamante ni moo am solo lool ñu koy def jëme ko ci yar ak jàngal ndaw yi jullit ñi. tey nag incha allah noo ngi teew fii ci daara yi nga xamante ni mooy daara yi suñu sëriñ khadim-Rasoul DIEYE ñu nekk fii ci Jaxaay yor fi daara di jàngale Alquraan karim waaye itam ñu ñëw ngir fësal liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom lay def ak itam yombal jokkoo bi ñeel képp ku bëgg a jëflante moom ci liggéey bu am solo boobu. kon ñu ngir bañ a guddal bëgg itam jotaay bi doon jotaay bu tënku ñu jox ko mu daal di nuyoo incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziare di nuyu Sëriñ Sey ak suñu Bachir Mbacke ñu ngi lay ziare bu baax di ziare waa Bawal info mbokki Bawal TV di wax ni seen tànk yi am na solo lool ñu ngi leen ci sant leen gërëm parce que déplacé wu ñëw fekk sëriñ daara ci daaraam laaj ko nu daara ji tëddee laaj ko xale yi laaj yu bëree bëri xool daara ji loolu lu am solo la ñaar bi day wane liggéeyu daara yi kon nag yàlla leen yàlla sàmm taxawu leen yàlla mi am fa yàlla leen fay seen jéego yi ngeen di jéego yëpp daal. waaw kay. jërëjëf sëriñ Khadim ñoo leen di sant bu baax ci yaakaar gaay dalal bi te rafetlu itam liggéey xam naa ngir mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan ak bëgg a jëflante daara ji ngir léegi dañuy soxlaa xam ki nga xamante ni kii moo ne ci daara ji di yor xale yi di leen jàngal moom mooy kan ak fan la jaar ci wàllu jàngale ba ñu mu sampee daara ji. waaw man maa ngi tudd khadim-Rasoul DIEYE maa ngi juddoo Touba yàlla dogal bi may xaw a dëgër tuuti sama papa gaañu ñu yóbbu ma sama maam bi nekkoon booy Tamba ak Sanar foofu laa doon jàngee nag waaye école laa doon jàng ndax sama maam dafa amoon école boo xamee ni moo ko taxawal daan wut jàngalekat mu fa daan ñëw di jàngale daan jàng école ba année yu mujj yi 95 bu mujj bi foofu lañ ko toll yàlla dogal ñëwee ba egg foofu ma gis ni man kat sama ñaari bi nga xaw a yeex bi nga xaw a am tuuti ay kii ñu daal di wax ni leen maanaam ñun ko yàlla dogal na gis nañ ni yenn xale yi ñu ngi jàng di ñu raw ñeneen ñaa ngi dem di avancé ci Alquraan ñu bàyyi woon Touba daan fa ñëw di leen dafa ñëw di demaat fekk ñu raw ñu parce que ñoom Alquraan lañ daan jàng kese
ñun nag daan jàng école di jàng yeneen matière léegi loolu nag moom motivé woon taxoon ma daal di tàggoo woon pour jàngi Alquraan bi ma ñëwee Touba dem ci daara bu ñaan Serigne Cheikh Gueye ci Ngayeen mooy mag la ci Habib Cissé moom may wax ak Abdoulaye Gueye ñoom seen mag la ak suñu Hamza mag la ci ñoom ay doon bàyyi ma ñëw ci foofu seen daara fa la jàngi Alquraan ba yàlla dogal bu njott ko ba bind kaamil ci année 98 yooyu ma teg ci 99 def jàpp bind kaamil 2000 fekk pare naa daanaka boo xoolee 95 ba 2000 daal laa def lépp bi ma jógee foofu ni dama bëgg dem Mourtani gën a daanaka suñu xam moo tax sax mu am parce que moo ñu motivé moo fa demoon ñëw yàlla dogal mu daan wax ne ma yow daal ni ma la gisee ak ni nga bëggee ñàng sa âge bi nga am boo demoon Mourtani jàng fa yaakaar naa da nga am macha allah waaw yàlla dogal nag loolu moo pousse def ko sama xel waaye di bëggee fi dem li may jàngi dem Mourtani ñëwee Mourtani 2000 ba 2005 maa ngi Mourtani di jàng ci barab bu ñu wax na baax waaye teewul dama faan jógee di ñu ci Nouakchott ci capital bi di jàng ci ay cheikh yu bari foofu yàlla dogal matière yi ñuy jàng foofu ñu jàngoon ko ñu fa jógee nag ñëwaat Sénégal ñibbisi nga xam ni 5 ans yooyu mosu ñëw Sénégal waaye bi ñëwaatee Sénégal ñu nekk Touba ak diir gis ni nag aaj nañu daal yënguwaat ci lañ ñëw Dakar bi ñëwee Dakar nag commencé fii di jàngale ci njàngale moomu nag ci lañ dem ba mu jig ñu am 3 ans ci daara yi internat yi di jàngale ñu naan suñu Khadim Ndiaye ñu ne woon Fadia ñeen ñu naan Khadim Ndiaye Parcelles fa laa jógee nag daal di ñëw taxawal daara ji ci 2008 waaw 2008 ci fin ba jàpp 2009 ci laa ñëw taxawal daara ji maa ngi ko taxawalee nag unité 3 ci Parcelles waaw unité 3 ci Parcelles laa ko taxawalee nekk fa ba 2018 am 2008 laa ko taxawal foofu ba 2018 muy 10 ans ci laa daal di jóge foofu nag daal di ñëw fii ci Jaxaay seen ci fii. alhamdulilah jërëjëf sëñ Khadim ci tontu yi matale yi tam leer lool te itam làmboo itam ay jàngat yu am solo mooy nit ki fonk am njàng ca ak ndawam def ab coono góorgóorlu doonte jàng metti na waaye góorgóorlu jàng metti na waaye yëgut di boo ci defee ful la daal di ko jox si yitte bañ ko boole ci lan lu dul moom diir ba mën naa bañ yàgg te lu tee nga am li nga ci bëgg waaye itam njàng moo xam ne bu dee ba jar nga dem ci yeneen barab ngir gën a dolli sa àll ak sa xam-xam itam nga def ko donte dana metti ndax bàyyi sama réew tam ci meneen réew moo xam dëkk loolu metti na waaye xam-xam jar na ko ak liggéey li nga xamante ni mooy islam waaye itam ni nga ko waxee itam nga ñëw daal di sanc nekk ci daara Alquraan di jàngale yàgg nga am foo xamante ni yaa ko jiite muy sa daara ci atum 2008 loolu nekk lu am solo ñuy laaj kon sëñ Khadim donte sax xam nga di ñëw tuuti mooy yan jaaruwaay la daara ji jaar ci ba mu doo ko tàmbali ndax léeg-léeg dañuy seetlu ne daara doo ko ubbi ci door a bees léeg-léeg day xaw a am ay jafe-jafe xaw a metti ba sax ñu war léeg-léeg sax dañu far bàyyi ko dem ci laneen ndax gis ni dem ba attuntuñu ko léegi ndax jaar nga ci jaaruwaay yu mel noonu ci daara waaw question la bu am solo boo xam ne day neex sëriñ daara bu ne boo ko laajee mu tontu ci yàlla dogal na ñun 2008 bi ñu ubbi daara dañ ko ubbi ci anam bu métti dañoo newoon ci daara internat di jàngale boobu ñu ngi yore suñu waajur di toppatoo lu ñu mën boole koog it yore bu ñu soxla na booba waaye nag ñu ngi def lu ñu mën daal léegi ba yàlla dogal bi ñu ubbee daara ji li ñu amoon lépp ñu def ko ci location bi parce que xam nga da ngay joxe caution fii Sénégal Dakar kër gi bu ñu ko lee 100 000 da nga jël caution bi ñu ñëw 300 000 bu amee ko la wàññi 200 000 léegi bi ñu joxee suñu caution daal di jënd li ñu war a jënd affaire bi daa mujj commencé jafe waaw dem ba mujj gi amuñu benn xale boo xamee ni daal mën nañoo fayal bi ñu ubbee daara ji kër gi ñu nekkoon maa ngi ko war a fay 100 000 waaye élèves yi ma am maa ngi am ñaari élèves yoo xam ne kenn ku ne jàng di wàcc lañ 5000 lay fay ak benn élève boo xamee ni mi ngi fay 2000 francs loolu ñaata la 12000 léegi 12000 laa war a am par weer maa ngi am charge war a fay location 100 000 francs mu nekk lu metti lool courant ndox mi ñëwagul mu nekk lu metti lool waaye awuma kenn ku ma ci taxaw boobu waaye ndegam bëgg naa ko te xam naa ne fi lay mujj may naa ko sóobu rek léegi fekk na la ma dajale woon ci daara ji dese woon naa ci tolloog 50 000 léegi 50 000 yooyu bu weer deewee
war naa ci teg 12000 francs yooyu bu jéem ko xool mu koy mottale bu weer bi ma mën koo fay bu weer bi deewee yàlla dogal ma jël 50000 bi boole ko 12000 bi mu nekk ñaata 62000 mu nekk 62000 boo ko mooy ci 100000 xam nga day des te weer bi mi ngi bëgg a dee te borom kër daal may taxaw affaire bi jaaxle lool fan yooyu daanaka mën naa du ma lekk du ma naan parce que awuma xaalis moo ñemee laal di lekk li may def rek mooy damay sëgg noonu rek danaa toog di jàng xale bi ñu wàcc ñu bi man ma toog continuer noonu ba guddi maa dem ba guddi ba dama mën a continuer sax ngir xiif metti ma doog a génn xool def ay pexe dongay daara def yoo xam ne yàlla xam doy na pour mën a lekk dara rek mun laa téye pour subawaat te bu mu xafee ba def it subawaat ba guddi waat tombe koor gi ba mu ñëwee yii sax bëgg ma koy nettali parce que diggante daara la ak sa borom waaye ndegam yi nañ maa laaj ma war cee wax tuuti koor googu nga xam ne daanaka maa ngi woor ba ngoon du ma ndogu wala bu nee jàkk ji léeg-léeg ñu séddale ko café loolu mooy café boobu ma ci naan mooy sama ndogu ba subaati waaye booba amul kenn koo xam ne ni yëg na dana yëg loolu ñaareel bi it amoon boobu mbokk moo xam ne ni wala koo xam ne mën na maa ñu jàppale ci daara ji waaye ma continuer rek ma ne man daal ma bàyyi daara damay dem ba la ma am jeex bu borom kër gi nanguwaat këram waaye ma du ma arrêté yàlla dogal ma nekk noonu ci daara ji ba benn guddi benn fekk ci suba ga benn paa dafa jaar nuyoo fekk na borom kër gi xaritam la woon mu laaj ma yow jël kër gi man quoi man ma pour lan la man ko daara la man am say noonu man amu woon noonu yow na mën a jëlee kër gu mel nii amoo daal ndox ay dong man ko yaakaar suñu borom rek góoru Saloum Saloum la mu ne ñun Saloum Saloum bu ñu ñëwee Dakar di ubbi daara dañuy dem ci benn kër gu eggul ñu jël fa man def ko sanc fa ñu demee ndax duñ ci war waaw man ko nag xëy na man sama fi ma leen xoolee daara ak loolu bokkul man maa ngi xool daara joo xam day normal tegu ci yoon maanaam bu ñëw respecté sëriñ daara ba respecté donga yi respecté daara ji waaye xoolee wu woon noonu waaye paa bi ndeysaan am na ci man yërmande daal di ñibbiwaat waaye mi ngi dem rek di yëngal bopp bi ndeysaan parce que xam na charge bi ma yaram nii ak ni ma nekk ci kër gi noonu boobu maa ngi yore benn tafsiru Alquraan saa bu ma xëyee gisuma kenn may liir rek man ne moo may wettali ba benn guddi nga xam dem naa ba weer wi sori foofu nag jaaxle naa xam naa ne bu weer bi deewee bii moom dootuma fay parce que 2000 francs dong laa am dee moom lijjanti naa ba mu jàll parce que am naa 62000 sama benn xarit ñëw foofu maa ko doon jàngal mu ñëw am lu mu yëkkati fekk daa dégg ne ubbi naa daara mu ñëw seet si ma daa am lu mu yëkkati teg sama loxo loolu laa mottali ak sama benn mbokk papa boo xam ne dafa ñëwoon yónnee benn 10 000 francs bu ko mottali daal mottali ba yàlla dogal weer bi na dee paa bi yërëm ma borom kër gi ñoo ni ma location bi 100 000 francs la waaye tegg naa la ci 10 000 kon ñaata mooy des 90 000 léegi daanaka kon mat na ma fay léegi nag jeexal naa man la ma dencoon 50 000 la def naa ko ci 12 000 francs bi jeex naa ko ci am naa yenn yu amoon boole naa ko ci jeex na weer woowu la ci topp nag moo metti ci man parce que jaaxle naa lool ba benn guddi na may dox fekk guddi na lool may doxam dégg benn ko naan oustaz ci lëndëm ba gëstu muy paa boobu nga xam ne ñëwoon na benn bis xawoon am ci man ñeement ñoo ne ma man de dafa am benn góor goo xam ne seen maxal la amul doole waaye daa bëggoon ay doomam jàng ma bëggoon nag nga jël leen ma ne ko ma ñaari xale lañ boobu nag daara yaa ngi fay 25000 mu ma nag ñaata nga yéen 25000 bi ngay fay damay ragal du ko mën waaye boo ko wàññiloon ba mu ñaar yëpp nekk 35000 dina ko mën a fay daal pare gu ma sax mu oustaz jël xam nga yéene na ma ko waxuma tontu gu ma sax mu oustaz jël ko rek nga tàmbalee ko jël ko rek ma ne ko amul problème ñu toog ba yàlla dogal xale yi ñëw kon léegi dèjà ñu indi inscription muy 35000 kon ci 90000 yi mu war a fay par bi may dem 3 mois yoo xam ne 90000 la ma ci wàññi léegi kon am naa 35000 mu commencé léegi kër gi ma jëloon ñaari néeg la ak salle ak benn garage amul ko fees man donc ma fa nekk kër gi léegi nu may def mooy damay jël benn néeg bi ma luyee ko bi ma ko luyee am góor bu ma gis koo xam ni yaakaar naa mën naa dëkk daara mu luyee ko néeg bi mu ñëw fay ma avancement man day avance benn weer ak moitié 25000 boo ci tegee moitié bi ñaata lay doon du 35 comme 32500 wala noonu. moitié 25000 du 12500 la. waaw kon 37500 paa bi ñëw fay ma 37500. 37500 yi dërëm moo ko ci daal maa ngi koy boole 30000 yéen ñi ma joxoon inscription ci ñaari ndongo yi pour maa ngi lijjanti man weer bi na dee rek pour ma fay location waaye maa benn problème bu taxaw mooy xale yi ñëw sama loxo mu ñaari xale première fois ñu ñëw sama daara léegi lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ndax man maa ngi sama xel a ngi jëm ci location waaye xale yi dañu war lekk war a naan yàlla dogal ma toog yàgg ma dem kër gi ñu jàkkaarloo
parce que am na benn daara bu ma jàkkaarloo daara yalwaan de ñu toog soxna man borom daara ji waxtaan bi ma bëggoon daal ku muy tibbale nga wax ma ñaata lay joxe weer dee mu fay boobu yaakaar ma fenn waaye yaakaar naa yàlla rek borom daara ji ni ma man de bu ñu ma loolu waaye nag soxna si ngi laaj ngay xaar bu ñëw mooy yooyu mu tànn yow automatiquement sama xel ne fii du sotti parce que borom kër bu nekk mën ko jël yenn engagement yi rek du sotti xaaruma jigéen ji de ma génne ni ko baax na ba ngoon naa fa ñëw wala dara ci laa génn amal beneen sëriñ daara bu ma xam ci kon ñi di ko wax Malick Samb ma dem toog ko ñu ko baax wax ko mu ne ma oustaz di fekk nga am juróomi donga mën naa chaque jour ma tibbal la benn boolu añ ak reer ko jëlal moom laa waxee keroog bi ma ubbi daara ji basam bu ma la uma ko moom moo dem ci daara ji xale yi jàng mu yëkkati leen yenn xale yi yëkkati benn basam sëriñ daara bu baax Malick Samb yëkkati benn basam lem ko mu njëkk ñëw laal ma ko daara ji te boobu jour bi xale yaa ngi war a jàng amuñu fu ñu dal keroog kese ni bu ñu ñëwee mu commencé mu tibbal bool boo xam ne bu ñëwee ma ñaari xale yi ci la ñuy añ léeg-léeg mu tibbal mu reer ñu ñëw salaam ci la ñuy toog bu desee ci rajo yi lay dencaat ba suba ma xale yi ñu bokk ndekki ko bu fekkee xaw naa am nu mu mel ma bàyyee ko xale yi ñoom ñu ndekki man ma continuer parce que man tàmm naa yooyu bu ma nee ba gisuma lu mel noonu bu ma amee fanweer ma dem jënd fee mburu ñoom kenn ko dama jënd la sa mburu ñoom ñu ndekki man ma continuer ñoom ñu jàll waaye nañ dem rek noonu lañ continuer daal wax dëgg yàlla ba daara ji dem ba mu jigi amaat benn xale bu ñëwaat ñu indi ko ci daara ji xam nga daara moo lay ubbee ko benn guddi daal benn parent fëgg ma ubbi ñu ñëw ànd ak benn imaamu jàkka ji ñu ma dama am ñeenti xale yi mu bëggoon ñu jàng léegi nag ma bëggoon daal mu ngi demee nangam ñu waxtaan ñu jubóo boobu xale jàng wàcc leen kenn ku ne 5 000 muy 20 000 léegi nag 20 000 yooyu di ñëw koñ bi commencé gis ku ñu xam ci koñ bi muy indi fa doomam yooyu commencé xale yi indi benn ba benn ba weer bu deewee léegi naa man di dajale ba génnee fay waaye nag du ma am leen lu di topp waaye bool bee di jógee kër Malick moo ma doon dimbali noonu lañ taxawal daara ji daal ba yàlla dogal nag suñu borom def sutura rek ñuy jóg ko daan waaye chaque weer ñu fay location comme yaa ngi ñu dem ba mujj gi alhamdulilah waaw kay noonu daal lañ demee xam nga yàlla yàlla barke amiin dëgg yàlla nekk na lu metti lu tiis loo xamante ne wax dëgg yàlla bu ko déglu sax nag loolu da ngay wut da ngay am ñeewante loolu wax dëgg yàlla ci jëmm ji ak li ñuy def ndax maanaam am na ci ak xir bëgg na ko waaye ku nga xam ne doole ji ak man bi méngoo wut ak li muy def waaye nag yàlla moom bi ngay def te jëmoon tax léeg-léeg mu am nag yum la ca jaarale am lu xool doon tax loolu lépp la xam waaye feeñal li nga xamante ni mooy di nekk ci nit ki ba ñëpp xam ko loolu sax moo ñu dugal ci ñu laaj la loolu lépp lan moo taxoon nga di ko def maanaam taxawal daara te yow xam nga sa bopp xam nga li nga mën xam nga li nga xamante ni moo ne sa kanam ak lim laaj ànd ak loolu lépp nga ne da nga taxawal daara waaye bala ngay tontu man wóor na ma ne moom wut alal taxul ma di waaw kon lan moo tax nga def waaw bi ma jàngee ba ñibbisi sama nijaay doon tukki dafa ñëw bu ñëwee tombé moment yooyu may doog a ñibbisi ñu dajale ñu man ma toog ak sama yaay ak samay tante yeeg ñu ñëpp ñu toog mu laaj ma yow loo bëgg jàng nga ba ñëw léegi yow loo bëgg bitig nga bëgg wala nga bëgg dugg ci naan loo bëgg daal tukki nga bëgg wala man daal jàngale Alquraan ubbi daara bi jàngale Alquraan ak xam-xam laa bëgg bu ma waxee loolu soxna yi dañoo commencé jooy parce que ñoom jàpp nañ ni daal yow kii nga parce que daara moom boo ko ubbee moom xam nga ne moom yorul xaalis amu ci léegi ñu commencé bëgg ma coow foofu sama nijaay ñu leen déret nit moom la bëgg rek boo ko jàppale ci lay maa jox waaye lu dul loolu boo ci am ndam ñun ñi ma ko gisee moo bëgg doon bitig yi du dem parce que xale bi nekk ci bitig ay ñàng moo nekk bitig yu xeetoo yooyu foofu lañ commencé découragé ci xam ni kii moom fi mu jëm lay xam doon ci wàllu daara la ñoom ni ñu gisee daara jàpp nañ ñi ku ci nekk daanaka doo am kii ma dem ba di natt sama bopp ma dugg ci daara yi jàngale fekk na boobu damaa nekk Touba sama yaay mi ngi dund ma war di ko jox dara ci kër gi te óoma ko ndax fi may jàngale bëgg nañ ma koo jox waaye daara ji di ma am daara Touba yi duñ fay noonu weer bi bu dee daanaka ay 20 000 francs laa am bu dee ba bëri 30 000 daanaka boo ci génnee courant doo am leen loo kiyaat moo ñëwoon Dakar nag moo ma indi loolu mu ñëwee nag ba di doxal ñaata ma xool sama bopp jàngal lan laa war a mën a nekk loo xamee ni mën naa ci jaamu yàlla te di ci am teraanga àddina maanaam di ci mën a dund daal li ma ko xalaat ba sonn affaire bi du ma jox leneen daal lu dul commerce wala daara
ma toog ak benn góor boo xam ne dañoo waxtaan rek ma sànni ko lu koy wax nga nit kuy dund ci kaw suuf bëgg loo xam daal da ciy liggéey pare di amaat ngërëmal sa borom loo ko teg te mu nekk lu assuré nag loo xam ne dem waxuma luy dem ba mu yàgg muy jeex wala muy daan ndax bu dee waaw luy continuer rek paa bi ne lu dul alxuraan di xamu ko fi loolu paa bi sax commerçant la dem mu ne paa bi commerçant la waaye moom wax ne ma lu dul alxuraan di xamu ko fi man ko jërëjëf sama xol seet nag fekk na dafa nekkoon ci sama bopp bi di def nii waaye paa bi tontu na moom tontu bu gaaw te moom commerçant la parce que xam na ni commerce moom mën nay yéeg mën nay daan mën nay dox mën nay mel nii doo ko mën a alxuraan nag moom amul fu mu yem mën a koy firi nga ma nag ci laa jógee foofu daal dogal ma jublu ci daara ji mais ubbi daara it benn séance laa wax immal xayat man daara moom dama ciy faatu rek mu jeex ma dem mënatuma wala ma continuer moom waaye du ma dem bu mu yàgg may reculer xalaatuma ko moo tax xarit yi ma xam yëpp ku dajeeg man ñi xam sama daara bi ma ko taxawee ma ana daara ji maa mi ngi dox jàppal baax de parce que ñoom ñoo ma ci gën a fiir sax parce que dañoo xam li ma dund ci daara ji ak fi ma jaar dañ ñaan ñu ma seet si nii waaw dañ ñaan ñu ma seet si waaye daal suñu yitte na ci daara maanaam bind nañ ko ci benn kayit maanaam suñu ambition bi gën a rëy mooy fexe ba Sénégal waaye waxuma Sénégal sax waaye Afrique képp ku fi juddoo di jàng alxuraan loolu mooy suñu yéene loolu bu amee ba dëgër Afrique mën na ko wàll yeneen continent yi ba alxuraan nekk base bi nga xam ne doomi kuy juddu di ko am bu nekkul it ñëpp it ndax loolu mënut a nekk waaye li ëpp ci doomu aadama yi ñu koy mën loolu nag fi ma koy tàmbalee mooy ci Sénégal fi ma dëkk fi ma koy tàmbalee ci Sénégal mooy benn xale yi ngeen seen ci ñoom lay tàmbalee di jàng waaye xale bi may jàngal man xooluma xale bi maa ngi xool ne kii ëllëg si biir man damaa jàngal junniy xale ndax waa Kokki noonu demee woon sëriñ bi ma jàngal noonu demee woon alhamdulilah bi may ubbi daara ji li ma njëkk a ñaan suñu borom yal naa am dong yëpp am dong bu mu nekk dong yi Sénégal dong waaye xeet yëpp fu ne bokk na ci dong yi ma njëkk am américain ma njëkk a mokkale ci daara ji xale boo xam ne sama américain la am naa fi xale boo xam ne Burkina Faso am naa fi xale boo xam ne Italie la juddoo am daal façon xeet yu bëri am naa ko ci Belgique ay xale Belgique yoo xam ne fa lañ yoroo naa ne am na ñoo xam ne tooguñu fi ñoom lañ jàng si ba kii demaat am na ñoo xam ne fi lañ jàng bi moo ko alhamdulilah am na ñoo xam ne ñu ngi fi ba fi ma xew bu dee Sénégal it maanaam macha allah daal am na dëkk yoo xam ne nii xale yaa ngi ko jóg di ñëw ci nii daal lañu sampee daara yi yéen a ji am it mooy alxuraan jëm te parce que xam nañ alxuraan mooy base bi bu taxawee rek jës dina yomb islam dana gën a mën a yaatu te bu njëkk bañ daan yaatu islam base am mooy alxuraan loolu daal moo ñu sóob alhamdulilah jërëjëf jazakallah xayran wa taqabbal minkum haadihi amiin léegi daara ji ñu ngi ko waxee ñu ngi koy tàmbali ci atum 2008 ba léegi nii moo ñu doon xaymaal gannaaw mën a waxee fi mu toll ñaataa fi nekk fi mu toll nii ak itam ñaata ñoo fi jaar ndax duñu wax ñu fi nekk rek ñoo fi nekk waaye benn dëgg léegi mi ngi bëgg a yàgg kon ñaata ñoo fi jaar ngir jàng alxuraan doonte sax benn bis lañ jaar macha allah loolu nombre la boo xamee ni xam nga bi ñu nekk Parcelles dañoo bon daara ji defoon jàng di wàcc internat ak demi-passion maanaam ñetti catégorie jàng yëpp ñu ko am koo xam ne day féer ci daara ji ak koo xamee ni day yendu ba ngoon mu ñibbi ak koo xam ne day jàng ba mbir yëpp mu wàcc ngoon mu ñëwaat jàng ba guddi ba 6 heures mu wàcc léegi bi ñu defee loolu nag Parcelles boobu daara ji rayoon na ba nga xamee ni dañoo mujj mbaar ci kaw étage bi mbaar mu yaatu wut lu man ñetti jàngalekat ba ñeent am dina am comme ni wut ñu jàpp ci ay liggéey ba ci mu ràpp parce que boobu élèves dañuy bëri selo léegi nañu dem ci noonu bu mujj gi xale yi noonu loolu mën a compter chaque jour nag man xale yi mas a dugg si daara ji rek defal naa la yaa ngi ci registre bi bind nañ sa tur papa sa tur yaay fa nga dëkk fa nga juddoo sa wér-gu-yaram lépp mu ngi ci kay document yi ba mu génnewoon document daara ji kenn xamul mu toll yi fi mas jaar yëpp moo xam jàng wàcc internat lu mën doon waaye pour nga am évaluer benn nombre boo xam ne chaque jour nga wax ni nangam temps la am ci élève du yomb parce que day am tey xëy suba xale yooyu wàcc am na ma juróom ñëwaat moo tax jàng wàcc yi jafe woon a xam waaye nombre yi moom maanaam di jaar samay loxo ci daara rek moom bëggoon ak atte moom ñetti téeméer jëm ñeenti téeméer doon ko war a mat waaye duñ fekkante waaw ndax jàng wàcc yi dañuy dem bu dee internat yi moom mosuñoo bëri génn bëri gi maanaam daal luñ bëri ay 20 nangam ci dañuy yem waaw ñaareel bi man maa xaw a opté ma daara ji yem daal man bëgguma daara ju waaw kay man bëgguma nombre bu bëree bëri boo xam ne may sonal ba kii bi day xaw a jafe maanaam yor bi day jafe mais bëgg na nombre bu yemamaay boo xamee ni man naa ko mën a gérer salon mooy yi ma amagum ak daara ji ñu tolloo léegi ñoom it xale yi ma nekk ci condition yu yemamaay yu baax bu
bu ñëwee ba jëmmi jamono ma gis ni am naa barab bu gën a yaatu lool bu ma gën a mën a jël ëpp lool ma jéem a yaatal waaye daal loolu moo fi amagum noonu waaw. am na solo bi ma ñëwee fii nag Jaxaay yàlla dafa dogal dama changé waat doxin parce que dama doon doxee parcelle dafa metti yow sëriñ daara bi suba ba ngoon doo noppul parents yi dañuy dugg génn ni ana oustaz nangam nangam sama doom nangam kii di inscrire kii di génn te kii day ñëw tey di dugg yaa ngi dégg nga xëy suba am keneen ku ñëw di wax doomam nga ma yow suba ba ngoon tout le temps yaa ngi dugg ak génn doo noppul ci laa xam ni loolu mënut a continuer bi ma ñëwee fii nag ma ne daal li ma gis ni moo mën a jëriñ daara dëgg-dëgg mooy internat bi ma ñëwee fii nag ma ne léegi daal dootuma jëlee kii du internat waaw koñ bi yëpp nag wax dëgg yàlla ñu ngi ñëw chaque jour di laaj ma bëgg sama doom jàng na waaye nag wax na la internat lay def parce que internat daal ci nga mën a am résultat bu rafet bu tege ñaar bi ci nga mën a yar xale bi te gis naa ne boo leen boolee jàng di wàcc yi it dañ leen influencé parce que xale bi dem si ren làmbu jaak ay bëreek ay match ay ma xamul yooyu kooku bu ñëwee di ko yulil xale bi ci daara ji loo defoon da ko yàqal moo tax mujj daal man canaliser ñii même bu doon ñaari xale lay am sax man ci laa yem léegi boo defee ñoom man ma gérer leen mu nee na ba man ubbi feneen foo xam ne spécial pour jàng di wàcc la naa ko def parce que sama xale ci te ñu moo koy wax lu bëree bëri waaye daal jàpp ne gul daal fi mu ne nii. am na solo léegi gone yi fi jaar. donc su ko defee ñu fi mokkal alxuraan. jàng nañ ba jeexal ba mokkal. lim bi fan lay war a toll. waaw ñi fi jaar mokkal année yi njëkk a ubbi daara man na ni booba américain bu ma lay wax noonu. moo fi njëkk a mokkalee moom Moustapha lañ koy tudd ginnaaw bi ku ñaan Fallou joxoon ko dem na daal ba moom instant yi bu ñuy lim ñi fi mokkal mën nga ni 10 personnes daal amaguñ ko yoo xam ne jaar nañ fi mokkal nombre bi nag xeeb nañ ko waaye nag kenn ku ne sa jugul fa nga toll rek waaw. waaw loolu la doonte kenn fi moo ko wax loolu dafa nekk résultat bu mag bu rëy boo xam ne ñun ñoo koy yàgg gis yàgg koom bi rek waaye rëy na loolu kenn ndax kenn kooku xëyoo xëy rek mu mokkal sonn nga ci moom ay fan ay at ay weer yoo xam ne li nga mën sax def ci sa jot def ci sa xam-xam def ci sa lépp ngir daanaka mu mokkal benn saa nga boobu nga fexe ba mokkal li nga xam ne mooy fukki saar téeméeri saar yi fukki ak ñett yëpp ci Alquraan loolu boo ci amee kenn rek loolu résultat bu rëy rëy te daara itam surtout daara internat boo ne bu fay jàng ko suñu benn sëñ bi waxee si xam sa gay xafisahullah mu ne xale bi nag ci daara bi saa bu xëyee rek am na lu ñu def ci moom waaw ci wàllu ñu jàngal ko Alquraan xam-xam ak yar ko ci yaru diine kooku même bu fa desoon sax te jàngul sax des ci daara yi ñu ko yar rek ak mu nekk mu dund ci biir environnement Alquraan loolu rek fi mu toll dafa nekk bénéfice nekk itam résultat bu mag bu am solo bokk na sax nga baal ma li tax jàng di wàcc ñu arrêté ko parce que moo ëppoon ci li may yoroon ci daara maanaam jàng di wàcc yi dañoo demoon mujj dañoo ëpp internat yi mëdd leen ba nga xam ne daanaka man jàng di wàcc lañ doon a miine daara ji waaye damaa dem ba yëg ni loolu nga am ci résultat bi yomb nga jàngal xale bu mu sori dégg ñuy toxu na am na xale yoo xam ne bi bëgg a mokkal nga am ci ndox lu ndaw maanaam parent bi yee jekk rek xale bi génnoon def benn soq wala benn nangam bu ko defee xale bi moom jaaree foofu wala nangam wala dégg ñu benn mbokk yóbbu na ko école wala kii nañ ma xam daal lii jëmul kër ci laa mujj changé waat méthode pour def ko internat waaye mu defee internat léegi nag wax dëgg yàlla daaw rek ñaari xale tari nañ fi ren yi ñi amaat ñeent yu ñëw préparé yoo xam ne ni ki doon tere léegi ci la bokk bëgg nañ ñu mokkal wala juróom kon gis nañ daal léegi maanaam dar spécial internat yi rek moo ëpp résultat moo gën a gaaw par rapport ak bu njëkk ñi waaw bu njëkk bi nag moom am na côté bu baax mooy koñ bi yëpp da nga koy miine maanaam xale yëpp yoo la ñu xam te da nga leen di jàngal fan suñu romb sa ñëpp la ñuy xam koñ bi say koñ lay doon kër yëpp lay xam parce que yëpp yaay jàngal seen i doom waaw danañ jàng xale yi dañu mën di lire di mën di nàngam waaye doo amaguñu benn niveau bi parce que dañuy boole école beeg yooyu waaw moo gën a yaatu daal ci côté par rapport ak koñ bi ci lañ lay gën a bëggee parce que yaa ngi jël seen i doom waaye bu dee internat moo ëpp résultat bu leer ci njàngale bi ak yar bi ok am na solo léegi programme njàng bi kon internat bi daanaka kon dañuy wax ne kon li ëpp kon Alquraan la ñuy jàng mais dëgg-dëgg programme njàng bi ñu demee ak waxtu yeeg macha allah léegi njàng xam nga ñun xamoon ci daara yi dafa am ñaari façon njàng suñu mur bi itam xam na ko ñoom bu ñu jàngal xale dañ naan maanaam xale bi bu mu weesu day mokk léegi bu xale bi mokkul dara sax dañ koy yamal foofu dëppalaat pour muy muraaja bu mu weesu pour mokk loolu boo demee Fuuta noonu ñu jàngalee Touba am ñu fan jàngale daara yu mag yi am ñu koy jàngalee léegi waaye njàng moom dafa xaw a yéex
parce que xale bi day arrière rek xale bi mën naa dem ba sori am lu mu fëtt nga arrière mën naa dem ba sori am lu mu fëtt nga arrière waaw nit ki noonu it mën naa dem ba war a mën a wàcc kaamil bi waaye ñàkk mokkalam wala xel mu jaxasoo tax na nga taxawal ko foofu léegi nag yooyu yëpp day indi ay gàllankoor ak ay jafe-jafe day yeexal njàng mi mu am benn façon njàngale moo xamee ni daal ci daara mooy xale bi dina jàng di jël leçon chaque jour li mu weesu même bu ko mokkalul it dañ ko ci wa jox dara muy tari dem waaw dina am lu mokkal daal léegi muy miin di dem léegi méthode boobu xale bi ci njàngam ci la gën a gaawee bu wàccee day toppaat wax dañu naan wàcc toppaat boo toppaatee ñaar ba ñett daal di mokkal ñoom benn yoon lañu toppaat mokkal méthode boobu lañ jël njàngale mais xale bi dañ koy waxal bindam wax bu set tej bi tam ko ba man ko ñu la jàng ko boo ko jàngee ñëw tari ko jox ko ci muy doog a wees ñu ci mën a mokkal mu tari ko léegi la ca des dama weesu woon fekkoon egg na par exemple wala tujaati lu naan day jël diggante wala tujaati lu may su dem ba ma yàqul mooy nekk bopp isibam ñi di ko jàmbal law ko bu ko taree la mu weesu woon di tàmbalee naasi ba fa nëbës naawu wala ba ma yàqul wala koy jël di ko jël par benn isib wala ñaari isib wala ñett nga xam daal ma ko miin ba ëllëg bu wàccee dana ko mën a jàng mu gaaw méthode boobu lañ jël bu dee heure yi dañ naan yow bu njëkk 4 heures bi jàng waaye damaa dem ba gis ni man gisatuma njëriñam daal gis naa ne xale bi day sonn day gëmmentu di nelaw yi du doy te li ngay jàng ci 4 heures 5 heures 6 heures xale yi wàcc la maanaam booy bàyyi woon ba ñu nodd tisbaar ba ñu noddu fajar nga yee xale yi ñu ànd julli bu ñu jullee pare nga daal leen di commencé jàng bu fekkee 6 heures la 6 heures 7 heures 8 heures ñu wàcc mën a dallu fekk nelaw nañ nelaw yu doy ci guddi gi bu ñu teelee tëdd par exemple tëdd 20 heures wala maanaam 21 heures par exemple bu ñu nelawee ba 7 heures loolu doy na baax na léegi xale bu yeewoo doo am problème mu nelaw te problème mu nelaw bu xale amee day ceeboon day néew doole xale bu yeewu 4 heures xale bu ñu yeewoo pour ñu tëddaat du yomb man ngay wax ba sonn waaye duñ nelawaat parce que xale moo mel noonu léegi nga bàyyi leen bu ñuy nelaw nga leen bu ñu nelaw ba egg ci boor yi julli suba nga yee leen jàpp julli commencé jàng beneen bi gis naa ni Dakar kër yi ak daara yi dañoo dend am na heure yoon boo ko yeewoo xale yi di jàng ci kaw man ngay gêner waa koñ bi donte mën nañ ko bañ a wax parce que alxuraan la waaye jàng alxuraan amoo droit di ci gêner ñeneen ñi parce que ñi nga dëkkal xamoo am na ko feebar xamoo am na koo xamee ni da koy tànqal bu may nelaw xamoo yu bare bare moo tax daanaka day xaw a jafe loolu ñu waral ñu changé méthode boobu dañu bu ñu yeewoo daal julli tisbaar julli fajar dañuy jàng ba 8 heures xale yi dem wàcc dem dalu tuuti ñun leen nekki ñu njëkkee ba 9 heures demi ñu duggaat ñu jàngee ba 1 heure demi ñu wàcc 3 heures demi ñu duggaat ngoon ustaas bi lay aju bu ko neexee bu fekkee teel na pare programme ngoonam day continuer ba timis bu ñu jullee timis pare xale yi wàcc benn yoon dootuñu jàngaat bu fekkee nag maanaam programme jeexul bu ko neexee mën naa wàcc 6 heures bu ñu jullee pare mu duggaat ak xale yi eggale mi eggale bu pare xale yi wàcc loolu mooy sama programme bu njàngale waaw. alhamdulilah am na solo beeg yooyu waaw. waaw kay am na solo muy programme boo xamante ni bu doon ci njàng mi. li ñu gën a yittewoo daal mooy xale bi di avancé di jàng. moo gaaw wàcc. waaw lu mu passé lu mu mën a mokkal lu mu wax. li gën a sës ci fi mu toll. bu demee ba wàcc nag. daal di toppaat. xëy na bu wàccati ñaari ñetti yoon daal di mokkal. mooy programme bu am solo la boo xamante ni. dana gaaw waaye tam feeñ na ci itam. ci programme bu njàng mi surtout ci waxtu yi. ñu sàmmanteeg ak dëkkandoo. ak bañ leen a seen ak di leen xañ seen li ñu koy wax droit. ci dallu ndax guddi moom. yàlla da ko def muy waxtu boo xam ne pour dallu la ba jamono léegi sakkanal kon loolu tamit am na ci solo lool te loolu tam boo sàmmanteeg moom def na lu rafet waaye tam du la yàqal yow sa njàng ak sa programme ndax yow bëccëg bi yëpp yaa xale yi da ngeen di jàng. donc comme beneen liggéey bu ngeen defaat ndax xëy na sax li andi woon njàngoom fajar bi daanaka mooy àll ba rek xale yi bool di jàng ak di xëy dem ca tool yi ku mënta xëy dem koo xam ne xëyoo tool di moo fenn daanaka ko mën ngaa entre parenthèse sax damaa gëstu ci est-ce que salafu salih daanañu yee xale yi heure bu leen jàng loolu doon naa ci gëstu ba tey waaye ba léegi amu ci résultat bu wane loolu li ma gis daal mooy daara yi ñuy wax ni Seydina Omar moo ko ubbi woon ñoo wutoon ku koy jàngale ñu mësaan a jullit suba lañ daan tàmm jàng ñu jàngee ba nit ñi lañ wax yor xale yi wàcc
bu ñëwee ba ginnaaw takkusaan ñu ñëw ñu jàngee ba timis ñu wàcc bu mu jëmul daal heure wala ñuy def loolu kon moo lay wan ni kon ñoom heure bi ñu daan téye xale yi bëriwul génn bëri gu metti goo xam te xale yi kii waaw kay am na solo léegi sëñ bi bu ñu waxee daara daanaka ci réew mi comme ni nga ko waxee nii mën nga tàmbali daanaka ci zéro nga tàmbali di dem lu gën a dem lu gën a avancé mu gën a yomb itam waaye mën na daara moom foo ko mën a fekk moo xam daara ji doo ko tàmbali la wala nekk ci digg bi wala ñu dem ba kawe daara yëpp yoo ci dem dana fekk mu am ay yitte yoo xamante ni ñu ko yitteel la yoo xamante ni bokk na ci li gën a mën a doxal liggéey kon daara ji bu amee yitte yu mel noonu wala ci gën a fës gën a fës waaw daara ji de yitte yi gën a fës mooy lu jëm ci nekkuwaay xam nga fii alhamdulilah suñu kër la waaye xat na ci daara donc ñu ngi def effort pour tabax bi gën a yaatu gën a mag wala gis bi ñu mën faa yóbbu xale yi ñu gën a ci waaye lu mën di xew rek këru 150 mètres carrés moom tuut na ci daara moom li gën ci moom moo am espace bu yaatu parce que man xale yi dañuy génn football yi alxames buñ jàngul mooy ginnaaw takkusaan ñi ni may ñu dem football ñu encadré leen football ba ñàkk ba seen xel dal ñu foo ñoom bu timisee ñu ñëw bu ñëwee sangu guddi gi ñëw ko moom dallu ba ñu rew tëdd ñoom léegi nag loolu boo ko amoon ci biir daara ji moo dàq boo ko amoon ci biir daara bu yaatoon ba nga xam ne da nga am espace bu xale yi footballee moo dàq gis nga alxuraan man coono bi ci nit ñi am damaa gis ni man mën naa ñàkk bu ci dongee am man gis naa dafa bëri mën naa ñàkk xale bi mën naa nekk ci daara mel na ko nekk seen kër ñu ne xale yi man sama buntu kër gi dama ko tëj bu njëkk ba ma nekk parcelle dama daan tëj daara ji loolu dama ko doonoon ci internat yi ma gis ñu ma newoon waaye dem naa ba gis ni amul sens xale bi nga bàyyi ko conscience am léeg-léeg sax mu génn toog ci mbedd bi nga fekk fi ne quoi looy def fii mu la damay kii nga ne ko ma toog ci biir bàyyi ko mu xam ni kenn tëju ko rek loolu moo ëpp njëriñ ñaareel xale bi day jàppee kër gi kër papa parce que li muy lekk kër paam lay lekk bu xëy suba ndekki bi muy nekkee fii lay nekkee kër paam léegi lenn ko desoon mooy tëj bu nga tëj léegi boo ko bàyyee mu nekk benn léeg-léeg sax nga woo ko yónnee ko ci bitig ba mu dem ñëw kon day yëg ni kon maa ngi suñu koñ rek maa ngi suñu koñ bu alxames jotee mu génn football léeg-léeg mu daje xale yi xam ci koñ bi ah nangam football ñu ak seen bal coow ñëwaat kon am na benn loolu dindi ci moom mooy li gënoon a jafe ci daara muy tëj bi dèjà dagg nga foofu kon xale bi lan la amati problème mooy njàng nag moom xaw metti njàng moom mag mu njàng sa day metti waaw waaye nag metti la boo xamee ni day feeñ ci moom la chaque jour waaw te bu ko defee balaa yegg mu jeex waaw jërëjëf ci biir waxtaan yaa ngi junj ay xeeti bëgg-bëgg yoo xam ne daara ji bëgg na ko maanaam gën a yàq léegi nga baal bu dee pour l'instant nag moom bëgg-bëgg yi nga xam ne ni mooy élémentaire la yu maanaam yu terre à terre ni mi ngi aju ci maanaam lépp lu mën a jàpp daara ci ay moquette yu xale yi nekk ak it maanaam ay machine fóotukaay yaa ngi dégg machine fóotukaay ak ay ventilo yu maanaam yuy daw parce que xale yi maanaam dafa am yoo xam ne ci wàllu setup daara xaw ma nag ci question yi dafa am yoo xam ne ci am solo te sëriñ daara am ñoom ñu ko xam maanaam xam nga yeewaguñ ci maanaam climat bi daara ji am dafa am solo ci la xale bi buy féex nii fi muy nekk di am ventilo yi daw mi yaram di féex picc yooyu ngeen di ci daara yi doo gaaw am waaw loolu jàppal woon picc yooyu ngeen di ci daara yi bu xale ji nekkee féex li muy ñàkk bëriwul picc yooyu doo gaaw am ñaareel bu fekkee jamono tàngoor la xale bi day sangu timis wala ay ngoon yooyu nga xam ne bu sangoo rek daanaka tëdd ci des kooku ba subaat yaram day set day set kon du am tàng picc koy jàpp waaye fekk na ko sang ci suba gi balaa ngoon xale cëpp-cëppam day ñàkk woo bu ko fanaanoo ci yére bi bu xëyee suba mën naa def effet ci yaram bi léegi loolu léegi dimbale mooy am ñu lay fóotal parce que fóot lay laaj xale yi am lu ñuy fóotal ñaareel bi ñoo am ay ventilo yoo xam fi ñu tëdd day set day kii day aéré beneen bi ñoom ay moquette yoo xam ne ni ñu fa nekkee macha allah day tegu ci yoon yooyu daal mooy yitte yi nga xamee ni moom lu urgent la lu jamono yi soxla nañ ko fi mu ne nii waaw waaye lu weesu loolu moom yitte yi gën a kawe moom mooy am espace bu gën a yaatu bu gën a normal ñu def fa daara bi nga xam ne sama kër ak daara ji sax dañ bokk ma ne man sama kër sama njaboot wala man ne samay soxna ak samay nangam mën nañu bañ a nekk ci daara ji te loolu gënul donte dana la dimbale ci benn côté parce que xale yu noonu yëpp ñu ci jàpp dañu am yërmande am kii waaye boo leen dugalee ci biir loolu yëpp am tuuti fu muy am gàllankoor waaw. am na solo yéen a yàlla yombal bu baax a baax Dakar waaye tamit di woo itam ñi nga xamante ni ñoo bëgg a def lu baax tax ñu jàppale itam daara bi ci yooyu nga xamante ne ay jumtukaay la ñu koy gën a jëmale kanam ak di gën a ñoŋal liggéey bi
sëñ kon xam nga la jeexal ñu bàyyi la rek loolu bëggoon a leeral xëy na laaj yi ak sëñ ci ma leeral ko te bu daan tàggatoo incha allah. waaw alhamdulilah ñu ngi leen di sant yéen di leen gërëmaat effort yi ngeen def jóge ba Bambilor dugg seen i oto def ba lépp pour ñëw wane alxuraan parce que sama jëmm ji taxul waaye alxuraan ji daara ji moo tax bu fekkoon maa nekk commerçant bu nekk ci kër gi rek yaa doon fi ñu naan li mu jël waaye li nekk ci barab bi moom li ñu wut muy alxuraan na yàlla ba def mu nekk lu barkeel maanaam loo ci laal rek day feeñ ñu ne boo xëyee suba di jàng alxuraan chaque jour di ko saxoo da ngay gis ci yow yokkute boo xam ne day am loolu yàlla ko def loolu lu naturel dafa collègue moom amul lu ko jeexi feneen lu am la kitaabun mubaarak anzalnaahu ilayka mubaarak téere la boo xam ne dañ ko wàccee ci yow mu nekk luñ barkeel luñ barkeel na boo ci nekkee faaw day barkeel bu la suñu borom ni la suuf si su barkeel la boo ko bàyyi da ngay gis ni barkeel la waaye bu la waxee téere bi lu barkeel la waxam du dem kon téere la boo xam ne ku taxaw faaw day feeñ sa dund boo ko sàgganee it dana feeñ sa dund kon nag kuy chaque jour di ko jàng ak fi ñu koy jàngee ba may doog ñëw ci koñ bi mooy waa koñ bi man leen daara dañu bu ñëw ci koñ mën naa génne waa koñ waaye koñ bu am daara balaa koñ bi dana changé wax naa ko bàyyi leen bis li ñuy doog a ñëw fii problème mu ndox lañu amoon koñ bi yëpp jaxaay ñu ndox amu foon ndox dañ daan root ci teen yi guddi ba guddi lay xëy ay 4 heures de matin yenn saa yi 3 heures jigéen ñi dañuy duñ ñelaw guddi yenn saa yi bu ñu yeewoo ba maanaam ba root tuuti dañuy root mu dagg ñu xëy suba dañuy ci teen bi mottali seetal nay wër waaye bi ñu fi ñëwee léegi yàlla dogal ñu def suñuy effort ànd ak paye koñ bi woo leen donte ñenn ñi xaw nañoo négliger waaye ñu ànd ak ñoom rek ak toogal directeur bi yooyu wàllu ndox mi léegi 24 heures sur 24 ñi nga am ndox loolu ci xéewalu ak kii la beneen bi ñuy doog a ñëw fii melul woon nii waaye gis ngeen ñu ngi yokk moo tax barke alxuraan loolu moom ku dégg it nga xam alxuraan bi danga ko xam fu mu nekk day am day law mënul dara waaye da fekk rek mu ànd ak ixlaas beneen bi mooy internat wala alxuraan man damaa gis ni war nañ di toog ñu sëriñ daara yi parce que da nga dajeeg sëriñ daara bu am expérience ci benn mbir mas naa topp foo xamee ni Seydou Ibrahima Khalil loolu moo fa woon benn ndaje muy xam ne suñ jiri mbay la woon ñam suñu xarit ñang maam Góor Njaay ñu bëri daal sëriñ daara yi ma posé leen question man leen xale bi nekk ci internat bu yaram bi tilimee lan moo ko tilimal wala bu yére bi tilimee lan moo ko tilimal dañoo ree trop ba sonn man leen nag yi may question ñu ma lu am solo la ay mag lañu suñu mag ci daara yi ba maa leen bëggoon a kii nii rek waaw ñu laaj maanaam man li may laaj rek lu koy waral xam ku ne ma maanaam xañ na li ñuy lekk am lekk bi muy lekk ci loxoom maanaam moom mooy taq bu paree yére bi tilim kon xañ na loolu ko tilim am ku ne ma déedéet est-ce que du ñaxtu wi nga xamee ni mooy ñaxtu nii waaw xam naa ñoom sax mën naa ñu fàtte lii nii waaye man du ma fàtte gërëm suñ jili mbayoo ci jàkka ji noonu beneen kenn ko ni ma non man naa am lu tilim ci daara ji man ko léegi bu fekkee daa am lu tilim ci daara ji nu ñuy def ba tilim boobu dañ fa est-ce que buñ foogee woon daara ji ba mu set dina am fu tilim kon loolu du am xale bi ni muy lekk tax muy kii kon dèjà raxasu ko setul léegi pour raxasu maanaam ñàkk set googu contrôle ba ca war day jafe léegi est-ce que gisoo ñuy lekkee kudd kon bu ñu lekkee kudd pare teg ko di yenoon du ñu laal kii bi yaa ngi dégg ba Seydou Ibrahima ni ma kon de boobaa xanaa kudd yi dañ koy infecté chaque semaine wala naan dugub ci benn ndox mu tàng kii ko man ko ba tey waaye nañuy ñun ñëpp yore kudd yomb na du wàññi dara bu ko defee day yombal liggéey ba rek xale yi di lekk bu ñu lekkee teg kudd yi dem seen biir di tilim mooy tax daara boo duggee du am xet waaye li fekk xale yi ñu ngi lekkee seen loxo moo xam ceebu jën yi suñu maafe yi suñu ma xamul yi nga xam ne ay xeetu jën da ciy bëri day niin léegi xale buy lekkee loxo boobu bu paree raxasu ba cee war du ko am du ko def léegi nag bu raxasu raxas bi set bu téye yére bi day xeeñ bu laalee miir bi day xeeñ miir bi day tilim loolu mooy indi léegi daara ji day tilim maanaam yére yi xaw a xeeñ maanaam da ngay dugg daara rek benn odeur dina xeeñ looloo koy indi léegi bu xale yi fexee ba lekkee wuñ loxo fi ñu tëdd set seen ñaq yi climat bi dañ benn affaire mooy des ci yow xam nga ban la mooy xale yi saw yii nag ay expérience la yoo xam ne ni seen daara bi ñu toog di ko waxtaanee ñëpp bokk am ñoom kenn xam nga benn problème xale bi saw rek moo lay jaaxal parce que yére bi mu saw di am xet foo koy def ak kan moo ko war a toppatoo chaque jour foofu beneen affaire la benn xale bi am yére bu ñu fanaanoo xale yi nga xam ne ñu saw wutal na yére ñuy fanaanoo yoo xam ne bu ñu fanaanoo xëy suba bu ñu sawee ak bu ñu saw yëpp am na fu ñu koy def ci mbuus
benn ñu xojal leen ko bàccal leen ko bu fekkee xale bi xaw na dëgër sax moom bu kii moom kii moom weer ko doog a dem bu dee jigéen dama ko defal ba mu dem yooyu moo fay des waaye bu dul loolu mën naa bañ a am xet bu fekkee ñu ngi foofee daal ji chaque jour xale yi ñu ngi changé seen yére yi ñu fóot yére yi ñaareel bi lekkee wuñ loxo du am problème beneen problème yi des mooy ay njóor yooyu ñu jox xale yi yooyu da koy aay di daal ustaas bi ñoom ustaas Cheikh Ndaw mu ne noonu du ko aaye waaye ku fay indi cere ci daaraam day njóor da koy boole ba mu bëri mu def ko weer benn weer ñëpp reere ko man ba de loolu expérience bu du ma aaye benn parent bu indi ay kii ku fi indi cere man la tegal ne ku indi njóor man tegal ne bu dee ba bëri nag ma boole ko ne fekkee am na ak meew ñu def ko meew cere bi meew ñu reere ko waaw loolu daal yooyu maa ngi koy wax ci daara moo tax man dama ni sëriñ daara yi war nañ def séminaire di dajee di waxtaan moo waxoon naa ko lu bëri ba dama ko yàgg di waxaat di ko répété expérience yooyu am solo waaw bu ko toogee kii dina am lu mu am sëñ bi am lu mu am kenn ku ne am lu mu am bu ñu boolee qualité bi ñu bëgg mën nañ ko am waaye bu ñu xaar bu mu état dañ ko defal parce que état ñun liñ xam xamu ko daara li ci nekk ki ci nekk moo ko mën a xam léegi benn parent bi jógee nii ñu naan ma bi mu nekk daara dañ naan naxee kii man kon fu ñu ne yow mi nekk doomi daara yow xam kon doo nga daara naxay waaye ki mës a yar daara bu dajee doomu daara da koy gaaw a nax parce que fa mu koy foogee fekk xale bi dépassé na foofu léegi nag loolu kon ki mën a lijjanti daara lijjanti biir daara mooy ki xam daara rek ki ko xam mën a ko lijjanti kon daal maa ngi woo sëriñ daara yi ñuy toogaat ñun suñu biir di waxtaan léeg-léeg am sëriñ daara bu baax nekk ci bu xam da am ay problème yooyu muy am ñàkk am expérience wala ñàkk xam ni muy résoudre problème moo koy teg barki démb laa fi am ñetti xale yu ne ñëw ay gan bi ñu ñëwee moo xool xale yi dama leen di xool nii ubbi say séeréer yi nga gis xale yi am ay picc yooyu am daara yi xale baa ngi toogaat ñuy wokk ma ne ko ah suñ bi ñii dañoo daan picc de mun na noonu man amoon na ko ay time waaye xam nga xale bi mënoo ko futti ni ko kii ci kanamu kii maa soxna si boo koy sang xoolal moom di soxna si xoolee sang gis yaram bi am na foo xam ne picc des na fa te xale baa ngi wokk ko yaram bi ci laa woo parents ñu ne yóbbaale leen bañ tane parce que boobu moo leen teeloon a gis liñ dugg même kii bañ tane li may bañ foofu mooy ñu bàyyi leen fii ñu wàll yeneen xale yi yaa ngi dégg kon man xale bi ñëw amul lu ma njëriñ li ma gën a ëpp bëgg naa ba ñu ma ko waaye li ma bëgg mooy xale bi ñëw ci anam bu normal ñu nekk ci jàmm salaam xale yi di lekk ba suur it bëgguma daara man xale buy ñegal ñegal loolu sama yaram mënu ma ko may ni xale boo gis ma xiif nii damay génne wu bëggumay lekk ba suur xale bi lekkul suur wala xale yi nekk situation seen ventilo yi bi amee problème mbaar miy tëdd guddi gi mooy tëdd sama yaram day daw parce que xam naa day tàng yooyu damay saa may tàll cuuraay yi waaye cuuraay yi ñëwatu ko nekk ay doomu daara te wóorul yooyu dama ciy sonn parce que may xam xale dafa néew doole dafa néew doole aaje ko jàppale aaje ko toppatoo te xamul dara dan la sonal dan la yàqal ses bagages dana cëppi fi waaye boo xoolaat lu sori rek da nga xam ni kii bu jar toppatoo rek waaw kay moo tax benn loxo du ci man ñëpp a ci war a jàpp noonu tey ñuy seen daal ñu waxtaan suñu biir de trouver solution sinon rek bu kenn ko demee si mën nga erreur yoo xam ne ëllëg si la ñu ci ñaawale daara yooyu kon daal laa doon wax ci nit ñi daara am na solo jërëjëf jazakallahu xayran xam naa li nga jeexal rek mooy nga leeral comme ku bëgg a andi sa doom ci daara bi sart yi nga xam ne moom ngay laaj ndax am na at yooyu yemale ak góor ak jigéen ñi itam waaw bu dee daara ji moom xale bu am 6 ans jàpp 7 ans la ñuy jël lu fekk amagul 10 ans bu amee 10 ans jëm 11 ans duñ ko jël waaw tey jii rek mi ngi doog a dugg nii ki fi taxawoon di wax doomam bi mu indi nee na 11 ans la man ko ma nekk ñu jël xale boobu 11 ans parce que dañoo am expérience ni xale yooyu dañuy xam fu ñu jaar ba pare jàpp ne bu amee 6 ans ba léegi am na fu muy jaar expérience yooyu muy am pare yooyu loolu mën na ko tuur ci daara jàq lu bëri bëri kon jëlal xale boo xam ne demagul fenn kër daara la jógee rek xamul nga jàngal wala xale boo xam ne ñu ngi daara xëy na ñaangam desee jàng ñu ñun la ko kooku it doomu daara la ba léegi man ngay waxtaan xool na koy gérer waaye daal bu egg yenn âge kon daal 6 ans 7 ans dañuy jël ba jàpp ay 8 ans waaye bu xasee ba dépassé âge boobu ñu ko jël beneen bi li ñuy fay moom fii 30 000 la waaye mën nañ 35 000 la parce que ñun daara ji ñu gàddu xale bi mburu ndekkee bu fekkee da ngay fay nii rek 30 000 la waaye boo ci fayal sa mburu ndekki doom 35 000 lay doon parce que xale yi mburu liibar la ñuy ndekkee te dañ leen ci digal dara léegi nag loolu daara ji bu mu tëdd juróom xale yëpp sa juróom jënd leen ñu mburu loolu dafa jafe dafa cher sëriñ daara yi koy def yi dañuy dem mujj gi ñu jënd ay tappalapaaki ay mburu yu restant yeeg ay mujj ñu topp ay foo nekk ay sombi yooyu coono yooyu man dama ko nangoo kat dama koy bàyyee parent bi beneen bi it mooy lu jëm ci xale bii ñëw dañuy bëgg bu ñëwee mu am benn feebar boo xam ne wala bu ko amee nañ ko xam feebar bu nekk ci moom bu ko amee nañ xam ne feebar tel la mu nekk feebar du wàlle te du gaañ kenn du kii ñu mën a xam nuñ koy doxalee bu indaale ni indi matelas bi duñ ko uus moo gën waaw léegi noonu la demee bu ñëwee commencé wér saaga mag ay yéreem ak ay
saaboo yooyu loolu daal moom la ñuy kii ci daara ji waaw noonu la ñuy doxalee. jërëjëf jazakallahu xayran mubarak fi yal na yàlla yombal te barke liggéey bu baax te nag mu leen coono yi ngeen di def bu baax ci daara ji wax dëgg yàlla waxtaan bi am na solo lool te itam ki koy seetaan ne ci daara di jàng wala sax muy jàngale dana si jëlee ay mbir yu am solo xam naa ko ñu wax la rek nga tàggatoo. waaw jërëjëf kon li ñuy tàggatoo rek mooy man khadim-Rasoul Dieye fii Dakhaye Unité 19 fii mooy vila 90 foofu la daara ji nekk sama numéro téléphone mooy 77 596 90 94 loolu mooy numéro téléphone bi daara ji nag comme ni ma ko waxoon rek nekkul daara joo xam dañuy ubbi rek ku ñëw dugg waaye dañuy fexe limité ko daal benn nombre boo xam ne moo adopté woo kër gi kër gi lañ ciy nekk di liggéey yéen a gis ngeen ni ñuy bindoo ñuy ko ci pareeguñ fañ jëm egguñ fa waaye nag mooy yi ñu amagum fi ne ci lañuy doxalee dem loolu daal ci lañ nekk kon ñu ngi gërëm groupe kii bi maanaam mbokki Bawol TV bi di leen gërëm yow Serigne Seye ak Serigne Bassir yéen ñi ànd ñëw def liggéey bi ñu leen di gërëm di gërëm mbokki daal yëpp kii sama mag la fi ñëw fan yi moom ñu koy gërëm di gërëm ñi ustaad yi jàpp xale yi di gërëm soxna yi jàpp ci liggéey bi waaw di wax daal ñu ngi ñaan yàlla xam ñëpp jàmm ak tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Khadim. jërëjëf sëñ ci caméra bi. waaye tam jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñoom doon seetaan ci chaîne bi ci YouTube bi. di leen sant bu baax di leen jaajëf di leen wax ni kon loolu mooy émission daara bi. day ñëw seet si sëriñ daara yi. xamante ne ñoom xamante ne seen liggéey. daal di koy wane itam. ndax loolu la ñoo xamante ni ñu wax ci daara. te bu ñuy wax dañuy xool li nga xamante ni. yu ñaaw la ñu ko taqal ci daara. am na ñoo xam sax bu ñu tuddee daara. daanaka seen xel bi dem ci lu rafet. am na ñoo xam itam ñàkk xam daara ak liggéeyam ak njëriñam tax na. daanaka bu ñu waxee sarax rek la seen xel bi dem ci daara. ak ndongo daara tamit daara li muy jëriñ. li ñuy defar ci doomu jullit ñi di leen jàngal alquran di leen yar yarub islam yar bu baax te loolu mooy tax ñu am jikko yu rafet yoo xam ne mooy tax bu ñu génnee ci société bi nit di def lu baax ak di def loo xamante ni mooy aw yiw ci ñi ñuy defee kon loolu am na solo kon ñooñu amoon mbégte loolu nag da ñëwoon fi ci Dakhaye ci daara yi seen khadim-Rasoul Dieye mu am solo loolu macha allah kon jotaay naa noonu ñu ngi ñaan suñu maasa yàlla mu defal taw xam ñu bëri te jéggal defal te yombal li nga xamante ni mooy liggéey daal ci te barkeel ko te nangul seex bi te nangul ko boole ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci Alquraan ak tasaare ci biir ci réew mi ak ci àddina bi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh